asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar l'officiel. incha allah comme ni ma leen ko diggee woon rek ne woon naa leen dinaa leen teglante lu mat une semaine 7 jours di leen di jox secret yu jëm si wàllu luy neexal ay diggante, luy rataxal diggante yi ak luy rataxal sëy yi. tey nag su ma juumulee moo nekk juróom-ñaareeli fan incha allah. kon bu ko defee xam na bu tey passé suba dañuy continuer ñëw si dindi wàllu cat, maanaam kaaraange ak affaire ubbeekaay te bu leen fàtte na loolu itam si dund bi la bokk. am na ñoo xam ne moom daanaka mun naa wax ne lii rek moo leen di ñor daal, waaye ngeen bàyyi xel loolu te xam ne loolu mooy base bi, dégg ngeen incha allah. kon tey secret bi mu leen indil mi ngi nii, muy secret bu am solo lool te puissant. secret bu am solo la, bu puissant la, loolu moom bëgg naa ngeen bàyyi ko xel. te comme li leen wax rek, bu leen gis mbir yi nii rek di tëb rek di jël di def na ngeen bàyyi xel bu baax li ngeen di def, te ngeen am itam fi ngeen ko teg. na ngeen ko def si lu neex yàlla, te ne bu ngeen koy def na ko jar, dégg ngeen. ndaxte lii yëpp du dara pour dimbalante ak yéen, pour jàppale leen, ndaxte gis ngeen ne métti na, surtout suñ mbokk jigéen ñi li ñuy daj ak itam góor ñi, waaye lépp rek pour bëgg ñëpp mën a ne si jàmm. kon nag ñi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo si lu neex yàlla ak si lu jub, yal na leen si yàlla jàppale, may leen si ndam bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nu ma koy waxee rek, képp ku si jug pour safaan itam li ngay def yàlla bu mu am barke, yàlla boo si gis ndam. te na ngeen xalaat ne ëllëg ku nekk da nga taxaw sa kanam borom. ñun nag wàccoo nañ ak yéen, ñu jub ñu baax ñi la ñuy waxal. voilà kon nag secret bi ni nga ko gisee nii ni ngeen koy bindee kamatara. ginnaaw bi ngeen defee kon bisimilah rahmaani rahim, nga ubbi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim, ngeen bind carré bi. dégg nga su ngeen bindee carré bi dugal si li nga si war a dugal yëpp, tëj ko. da ngeen koy bamtu ba muy 3 fois. carré bi 3 fois lay nekk. si digg bi noonu turu nit ki nga fay def ak turu yaayam, yow sa tur du si bokk. turu nit ki ak turu yaayam ngeen def ko ñett. benn bi da ngeen koy def si suufu sijaada bi ngeen di wirda, beneen bi ngeen gàdde ko si yéen, beneen bi itam ngeen def ko fu 10. su ko defee itam ngeen di wirda si diiru juróom-ñeenti fan. yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru, chiffre baa ngi noonu muy 578. dégg nga moom ngeen koy wirda, yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru chaque jour ba mu mat 9 jours. saa bu la wirda pare ngeen ñaan seen soxla. kon tey loolu laa indiloon, maa ngi yem fii di leen jox dig daje bu subaa jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.